asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu internet yi ñuy suivre ci chaîne bi di sama xalaat. TV di leen fàttali ñoo ngi seen rubrique bienfait de la semaine. bienfait de la semaine nag ginnaaw ba ñu la nuyoo ziar la di fàttali dem ci faju cosaan faju olof ngay yëngatu. di faj def médecine traditionnelle biologique nekk fële ca diwaanu Kër Massar. voilà ñi nga xam dañ la bëgg a seet si mën nañu utiliser numéro bi nga xam ne mi ngi ci suuf numéro bi nag pour jël rendez-vous moo tax ñu joxe ko joxewuñ ko pour. di poser ay questions ci vidéo yi nga xam ne déjà yaa ngi koy def. parce que ba la ñëpp bëggee di woo di la poser ay questions ci vidéo yi ak ku am jafe-jafe wala laaj la munoo xëy suba ba ngoon di tontu ay questions ndax liggéey bi du ko permettre te loolu nit ñi des fois duñ ko bàyyi xel. te kenn da lay woo defe ni moom dong moo la nekk. moom kese bu la wooyee keneen moom kese woo la keneen moom kese woo la bu yàggee journée yëpp nekk ay moom kese. ku ne nga jox ko 5 wala 10 minutes pour waxtaan. sa journée daal di dee. daal di dee yàq te loolu ku ne mën na ko xool sa bopp loolu du sotti. moo tax numéro bi uniquement pour ñi fa bëgg a ñëw kese la. woo la man dama bëggoon ñëw exact fan la cabinet bi nekk exact tegtal ko wax ko kii mu jël rendez-vous suba ci heure bi nga ñëw nangam loolu la taxoon ñu joxe numéro bi. mais joxuñu ko woon pour nit ñi après la. après liñ bëgg a poser ay questions yi ñu la koy poser. parce que loolu moom doon objectif. wax dëgg yàlla nag voilà te loolu tam ñu si bàyyi xel dina yombal tam liggéey bi effectivement. voilà loolu te sax ñu bëgg nga préciser. professeur tey dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy bienfait yàppu pison. voilà pison ndax yàppam am na njariñ bu amee njariñ yi lan la. waaw Pape du ma ne am na njariñ mais dama la bëri nay njariñ. bëri nay njariñ. waaw bi tax maanaam. ci waxin. ñu baal ma déggin la laaj. ñun ñi nga xam ne waaye néew doole lañ. du ñu farataal yàpp pitax. parce que sakkanul. waaw. ñun baadoo la lu sakkan lañ xam. xanaa waxin la fi may waxee nag xaw ma nit ñaa ngi may déggee foofu la déet. dégg nañ la. waaye noonu la baaxee. li tax nag ñu bari duñ ko utiliser. mooy que man su ma naree jënd pitax togg ko. du ma sax suur asama di suur samay njaboot. waaw pitax waaw dama naw de. surtout boo ko suqee laay boo ko gisee sama taxaw ba ne affaire bi boo ko suqee. ok léegi nag ñun africain wala ñun sénégalais. duñu xool qualité. mais quantité la ñuy xool. waaw malheureusement. te aussi dañoo bindoo famille boo xam ni. famille bi day bari. xam nga famille boo xam ni 10 personnes lañ wala 15 wala 20 personnes même. soo ko bëggee togg pigeon añ wala reer. dina metti. kaaf yëpp ngay génnee. waaw kay donc loolu aussi beneen problème la mais liñ mën a wax ci pigeon. mooy que ni dafa bëri ay ferñeent ay vitamines. surtout la vitamine B famille B yi. muy B1 B2 B6 B12 ak yu demee noonu. am na lu ñuy wax zinc. am na lu ñuy wax fer. donc yooyu yëpp daf ko am. donc nit ñi dañ koy consommer ñu bari. soit nga consommer ko. pour nutrition pour lekk pour mais tamit dañ koy consommer pour faju mooy médicinal dañ koy consommer médicinalement. donc kon da ngay gis ni bëri na njëriñ. anémie bi ñuy wax nga xam ne nit ki dafay manqué fer. donc suy lekk pigeon. mën na ko ci dimbali bu baax a baax parce que am na lu ñuy wax fer. day renforcer le système immunitaire doomu aadama. pitax. day yokk la croissance des muscles. muscles yi ni mu waroon a développer ni mu waroon a yokkoo. daf koy yokk. day yokk la fertilité. maanaam. koo xam da nga war a am njaboot muy góor wala jigéen. sooy lekk pigeon yàlla mën na yokk njaboot googu maanaam da ngay fertile. maanaam da ngay nekk koo xam ne daal. am doom. da lay yomb du la jafe. waaw mën nga njaboot daal. ku koy lekk mën nga bëri njaboot. baax na ci li ñuy wax la digestion. moom pitax boo koy lekk. baax na aussi ci contre fatigue. fatiguement général mooy coono. baax na ci. donc baax na tamit ci yenn problème mu biir yi digestion yeeg yu demee noonu. ak problème mu feebaru biir yeeg yu demee noonu. pigeon baax na ci. donc kon da ngay gis ni bëri na njëriñ ci wàllu faj. mais aussi ci wàllu nutrition nga xam ne pour nga lekk pour nga am ay vitamines. aussi baax na. kon rab àll la boo xamante ni. lañ njanaaw la boo xamante ni bu bëri njëriñ la. kon pigeon moom macha allah. macha allah waaw mais li nga wax rek mooy cat gi waaw temps booy moom wax dëgg yàlla doon booy mais gis naa ko lekk trop. waaw bi ñu nekkee xale moom dañuy lekk pigeon bu baax a baax. parce que xale yi en général sax xale yi boo seetee ñëpp lu koy. ñëpp la waaw. parce que dañ koy yar di ci consommer wala ñu dem di ko rëbbi. waaw dañ ko daan rëbbi des fois nga rëbbi jàpp ay picc yu bari ay pigeon benn pigeon. après dañ ko daan lakk moom sax duñ ko togg.
bu ko daan jàpp dañuy jël ay mboob ay bant ay affaire taal. lakk ko ci àll bi noonu. lekk ko lekk pitax ak. voilà ndeysaan dafa neex nag. macha allah mais dafa dem ba yooyu def xaw a réer. bi ngay wax sax sama xel daa dem parce que dafa am ku ma mës a dégg. mu wax ni yàpp kaña am na feebar bu muy faj da ngaa li ngay wax tax rek juste daa ñëw sama xel. moo tax ma noté ko pour bañ ko fàtte. xam naa dinañ ci ñëw ci vidéo incha allah. waaw yàpp kaña. waaw dafa am benn feebar bu mës a dégg kooku ne yàpp kaña nit ki bu ko jëlee supp ko. naan ñeex mi feebar boobu da koy faj. da koy faj voilà te xam nga fii kaña ñun duñ ko consommer. effectivement léegi kon loolu baax na def ci waxtaan. def ci waxtaan waaw démb rek am na ko ma ko laaj même kaña bi nii di ma ko laaj. kon loolu raison de plus pour ñu def ci vidéo pour gën a mën a leeral incha allah. xanaa xamoo Pape. keroog laa ko doon wax sama frère yi. fekk sama frère yu ñëwoon ndogu si kër ga. bi ñuy dem. di ñibbi ma leen dugg nga ñu ciy waxtaan yi ñu may wax naan man ni ma yàggee ci faj ak waroon naa dépassé fii ak ñoom bi ñu juddoo ba léegi ci loolu lañ ma xam ak affaire yi demee noonu quoi. waaw man leen pourtant ñu naan ma da ngaa gëstu yow da ngaa gëstu nangam samay frère rek. man leen pourtant am na ci loo xamante ni waxaguma ci te déggaguma ko ci wax. ma ne ko njanaaw yi. mooy li ngay wax ni rabu àll yi. rabu àll yi. ma ne ko ñoom aussi am nañ ay xam-xam. waaw ma ne ko am na benn téere bu ñuy wax Kumba Saare. ma ne ko Kumba Saare rabu àll yëpp seen jat. lañ lay wax nu ñuy jatee. te histoire boobu lu ko indi woon. mooy que ni rëbbukat bi. moo doon rëbbu. jam benn animal. animaux yi ci des yëpp ñëw ku nekk naan ko ndax waxoo lu tax waxoo lii. maanaam. ñu benn bu nekk di ko conseillé. di ko conseillé di ko wax jatam. ne ko boo jotoon li kenn du la laal. gaynde ñëw bukki ñëw segg ñëw tilli ñëw yooyu yëpp léegi nag jat yooyu yëpp mi ngi fi. te loolu waxtaanaguñ ci. dégguma sax ku ciy wax. te yooyu tamit yeneen xam-xam la moo tax xam-xam dafa yaatu te bari. waaw xëy na rek xam nga ñun kon côté médecine plante waaw côté médicinal bi la ñëw. mais kon loolu xam nga dafay dem tuuti dafay dérivé wu médecine la mais dafay dem ci côté mystique lay dem. ak effet médecine mystique lay dem parce que. jaan matt nit ki toog di jabatu ba dangar ji dañ. mu wàcc mu jóg doo ay solam. loolu du ay xob ay reen effectivement loolu c'est mystique. voilà mais dama bëgg a wax ni xam-xam ni mu yaatoo. si bien sûr. ni mu yaatoo. te léegi loolu bu ñëwee da ngay ñëwaat ci animaux yi diñ mën a faj. waaw boo bëggee mën nañ ci ñëw. animaux yi mën nañ ko rubrique semaine bi. animaux yi dañuy faj. maanaam tey am na loo xam ni. neefere yenn animaux yi exemple. am na yoo koy booleel am na yu muy faj ay góom ak yu demee noonu. wala ay lakk-lakk. lu mel ni karawul lëkk tey exemple xam nga. pour wala ne animaux yi. seen karaw yi wala seen béjjën yi. wala seen der yi neefere yi yu mën a faj dafa bari donc yooyu yëpp ay façon xam-xam la kon wala ne xam-xam moo yaatu foofu la doonte xëy na mën nañ cee bañ a ñëw sax parce que ñun moom médecine traditionnelle moo ñu gën a waaw mais mën nañ ci ñëw tamit loolu parce que li nga wax nii lu am solo la tamit mais pour wan ni dafa am solo même am na ci ñoo xam ne sax seen deret yi am na lu muy faj nangam waxuñu nag côté sacrifice ak yooyu loolu taxul ñuy wax pour walla ni xam-xam dafa yaatu. waaw loolu la. waaw xam naa dinañ ci ñëw. dinañ ci def vidéo voilà incha allah rabbi kon professeur ñuy jox rendez-vous ñuy suivre semaine wala boog vidéo bi ñëw. des nañu benn vidéo ci semaine bi parce que man kopp nga fàtte. rubrique économique. voilà peut-être rubrique économique bi comme faj gi mooy priorité. rubrique économique bi dañ ko siy yokkoon. pour rek bu jeunes yi gën a bàyyi kii. mën nañ ko remplacer beneen mi nga wax nii. waaw dugal si. médecine par les animaux. Par les animaux. Voilà incha allah rabbi jërëjëf. jërëjëf sëñ Pape merci.